Abdoulaat asalaamaaleykum mbokk si internet yu Soldat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu ngi fi jóge si Cheikhouna Mbacké mu Cheikh Abdoulaat macha allah gis ngeen mbooloo mi ñu bëgg a dugg ci biir wan leen mbooloo mi ak màggal gi naka lay doxee. bismillah barke borom Touba a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim barke borom Touba ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi santaat sëriñ Abdou Lahad bu baax sant sëriñ Cheikhouna suñu jàmbaar ji moo mel ni soxna May ñu ngi lay ziar bu baax di ziar mbooleem naataango yi nga àndal di leen jox seen wàccuwaay bu baax mu mel ni tey ñoo ngi ci waañu kër sëriñ Cheikhouna ibnu Cheikh Abdou Lahad di ci taxawaay bisu sëriñ Abdou Lahad bi nga xamante ni ndigal lañ ci am di ko taxawee waaye soxna May tey fi nga ñu fekk yaa ngi ñu fekk ci jamono ji nga xamante ne ñoo ngi dënale añi macha allah mu mel ni tey kër gi maanaam bis yi daan amal yëpp tey bisu tey bi mel na ni fawxa na bis yëpp ci anam yëpp nag ci lépp kon maanaam ni ñu ko mën a waxee daal mooy bis bi tey liñ ci doon séentu lépp am nañ ci lu kawe suñu jot xanaa kay dañuy wëltu ko di ñaanal suñu jàmbaar ci biir sëñ Cheikhouna ibnu sëñ Abdou Lahad suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko te dolli ko fanu gudd lool ci barke sëñ Abdou Lahad waaye soxna May tey ji maanaam danoo kontaan lool ci bis bi ndax bis bi tey ji ay tawfeex yu bëree bëri da cee daje waaye nag ñun moom alhamdulilah am nañ tawfeex baax a baax muy mbooleem comité organisation bi nga xamante ne tey ñoo taxawee waañu ndax liggéey bi tey macha allah lépp a ngi dox amul fenn fu mu taxawee lépp a ngi dox te boo xoolee maanaam man li ma ci gën a sant yàlla suñu bopp subhanahu wa taala man mi nga xam ne tey maa jiite waañi amuma ci lenn loo xam ne benn faay boo xamante ni maa ngi koy remarqué ba di ko ci wax amu ci
loolu moom sant naa Sëriñ Tuubaa bu baax li ciy doolee ko daal mooy gën a encouragé waat ñi nga xam ne ñoom la yàlla booleel ñu nekk ci waañ yi si suñu njiit nag sëñ Abibou Seck ndax tey jii li nga xamante ne tey moom laa yor di ko doxal sëñ Abibou Seck mooy njiit la waaye jël ma bëgg maa liggéeyloo tax mu jiital ma fii nga xam ne ci waañ yi ma di ci dox amaana du sama xam du sama man ndax ñi ma gën a xam gën maa man rek ñoo nekk ci waañu kër sëñ Cheikhouna gi kon loola maanaam sant yàlla baax a baax ndax képp koo xamante ni yaatal na la ci toolu borom Tuubaa bii jox la matuwaay kooku moo la liggéeyloo maanaam soldaar yi daal maanaam sant nañ leen sant bépp membre Maarif ndax seen taxawaay am na solo lool tey moom soxna May maanaam danoo santaat Sëñ Tuubaa baax waaye dollee xamaat ni Sëñ Abdou Lahad du kenn dollee xamaat nag suñu jàmbaar ji li mu séddu Sëñ Abdou Lahad maanaam macha allah duñ ni kenn séddu ko ci waaye kenn ëpp ko lu mu séddu ci Sëñ Abdou Lahad loolu nag feeñ na ci waañu bu baax a baax ndax lépp a ngi dox te kenn xamul ko koy doxal loolu nag maanaam sant nañ Sëñ Tuubaa ndax ay ndawee ànd te doo ci gis ku werante doo ci gis ku xuloo doo ci gis ku xeex doo ci gis maanaam ñaar ñu jàppante ci lenn kon nag loolu sant nañ Sëñ Tuubaa waaye sant nañ si Cheikhouna bu baax a baax a baax di ko dolli nag di ko ñaanal lépp loo xamante ni am nañ ko aw yiw ci waañ wi lépp loo xamante ni ku ñaqal nit ku baax dina ko am ci fay ñoo ngi koy wëltiku nag di ko ñaanale moom suñu borom yàggal ko fi di ko ñaanal moom suñu borom guddal ci aw fanam di ko ñaanal moom suñu borom dool ci ak wéram ba lépp lu mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa yéen ko liggéey Sëñ Abdou Lahad yéen ko liggéey sëriñam bu baax be Sëñ Souhaïbou suñu borom mottali lépp ci barke Sëñ Abdou Lahad. ku gis ne que sëñ Cheikhouna xam ne waañ bi métti na ak organisation bi loolu naka ngeen koy dundee. waaw soxna May waañu métti na lool organisation bi doy na waar lool ndax ku woote ku nekk rek ku ne lay wuyu si nit da lay wuyu si keneen da lay wuyu si borom xel da lay wuyu si borom xel mu des da lay wuyu si waaye ñun suñu borom dimbali nañu li ma la wax léegi ci baaxu sëriñ bi képp koo xamante ne wuyu si egsi na fii ci waañu kër Sëñ Cheikhouna bi suñu borom dimbali na dina xam ne fan la ñuy waxee ak yow ak ci ban tolluwaay nga toll ndax loolu maanaam ñun dañ koy jàng ñun dañoo def formation boobu képp koo xamante ne nee nga yulub suñu biir ñoo ngi xam nañ fi ñuy jaar ak yow ba am liñ bëgg ci yow te doo mer doo gis sa bopp ci lenn loolu formation la te Sëñ Tuubaa dimbali nañu ba maîtriser nañ ko ci côté yëpp. macha allah liggéey bi rafet masani musansa وبي رجال مساحة نصنا سال سلامي الخلب من الله هلما وخي لخلاه وقد صرفت استخلاء مخلوبات بسلام صب لخير الضلال مقنع بلنا على وليس هونيتي لا ولا داواه الولام هدية الباقي المخيط تقود لا أنفاقا وسرت فر حتى الوقت بعمالي وكليمي إلي قاد سلورا مماليكا لسورا واللفا دين ورا مبرأ من الله لم ينوني داء الجسد ولا خلاف
ولا ساد في مبيه ما كاسد في البريء أو في سلام خاد اليوم باقي السمان وليتين يبسا بقرب ñu baaxoo def saa su ne mooy cotisation yi nag ku cotiser ku ne faaw dañuy xam li nga joxe man koo bind jox la reçu waaw te dañ cee bañ ak njaxas moo tax fànn boobu ñu bëgg koo teelu bu baax bu nu demee ba ci biir waxtaan bi képp koo xam ni indi nga cotisation ci diggante bi mën nañ ko wax mu jige trésorier bi mu bind ko defal ko reçu loolu moom du yàq waaw jox ko Ousseynou fa jëm ci cotisation maanaam natt yi mën nga ko jox Ousseynou Thiam dina ko bind defal la reçu yi moom ku ko jotul ci saase it ndax sax yàkkamti du tee moom mu ngi fi dem na ba ku am WhatsApp sax mën nañ ko ci envoyé bu dul loolu dañ koy obligé téye mais li wér mooy ku cotiser moom incha allahu taala dinañ la defal mandarga waaw kon sëñ Dame kon xanaa mën nañoo dallu tuuti bu lifin nag ñu continuer ci yeneen poñ yi ñu wëyal waxtaan bi ci lii ndax mënunoo waxtaane lu jëm ca liggéey bële waaw léegi nag ci li jëm ca liggéey bële ca Touba Belel dafa am lu ñu fi bëgg a waxtaane loo xam ni bala ñu koo def mbay xuma kaay fàllu fàll néewu fi taxawal fii lalal kaala am kaalaa ngi mañang loolu kii day laaj waaye yow mii yaa koy xoromal ana sama kii waay léegi danoo bëgg liggéeyu Touba Belel boobu dañ ciy jaayante saaku ciment benn saaku ñaari saaku ñetti saaku ton lu waay am ñu doogoo wax lu ñuy def am ayca yëngu mu ñëw waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ndigal dafa jóg liggéeyu Touba Belel ba waaw jaayante la waaw ñëpp nag la ñu woo ñëpp di dala ci saaku ciment waaw boroo joxe fii ci mbooloo mi waaw lu waay mën a jaayante rek du sas nag waaw ku joxe amin waaw ñëpp la ñeel nag ñëpp rek amul kenn koo xam yaa ngi dégg rajo bi rek mu dégg sa nopp dugg ci jàppal yaa ngi ci liggéey bi ñëpp lañ ci boole ndax njariñ li dafa nekk njariñ loo xam ne nii ku ci jëf doo ko rëcc tey doo ko rëcc ba liggéey kon góor ak jigéen mag ak ndaw fu waay nekk tey dégg rajo bi ñu ngi soññee ci liggéey ba ca Touba Belel ci ndigalu Serigne Cheikhouna sunu sëriñ yàlla sunu borom guddaloo fanam liggéey ba ca Touba Belel lu ci waay def fii moom jaayante la maanaam du aw sas jaayante la tàyyiwul waaw du xiif du mar waaw léegi nag li ñu bëgg waxtaane ci li ci tegu mooy lu jëm ci liggéey bii yàlla dogal na tey la màggalu Cheikh Abdoul Ahad daanaka ñi nga xam ne dañoo aju ci kër gi ñëpp ku ci ne yaakaar naa ni boo fi nekkul sa xol a ngi fi ñu bëgg ku fi ne lii ñuy wax nga dégg ko jàpp ko mooy bi nu amee ndigal ci liggéey bii nuy wax danoo woote fii ci kër sëriñ bi woote boo xam ne ginnaaw Poroxaan lañ ko defoon bi ñu wootee dañoo jaayante ku ci ne am lu mu indi waaye danoo wax ni liggéey bii dañ cee war a doxin woo xam ni dañ ciy def li nu man ak li nu mënul waaw boobay sasuñu kenn dara joxin wi wuute na ci mani wi waaye danoo bëgg bi yoon dañ koy woote waat nan ko woote woon waaw dañ koy woote waat nan ko woote woon te buñ ko woote waatee ñu joxe dugal ko ci mu desit dañuy woote waat maanaam du dakk
ba kere du liggéey bi dafay noppi léegi nag ci fànn boobu màggal gi bu jàllee bu weesoo dinañ jàpp benn date boo xam ni ñun mënunoo teewloo calendrier bi jamono ji ba xam ban date la waaye dinañ jàpp benn date boo xam ni dinañ ko woote waat nanu ko woote woon bu boobaa ku ci ñëw na nga fannoo def lu raw la nga defoon ndax liggéey bi du barkeelu waaw liggéey bi du sarax liggéey bi ab liggéey nag maanaam taxawaay bu wér moo koy def waaw ku ci ne nag xam nga sa digganteeg sa borom li nga man ak li nga mënut waaw yéen waaw date bi mënu koo teewlu fi mu ne nii waaye bu nu ko jàppee dinañ ci def ay communication dinañ ci woote ay téléphone dinañ ci jaar ci WhatsApp bi dinañ ci jaar ci chaîne internet yi dinañ def ay communiqué nit ñi ñëw ak Pastef waaw liggéey ba nag ma ngay dox waaye nag des na moonu fi ba noo ko fa ba waaw moom moonu fi ba noo ko fa ba waaw te kër gii am nañu yàgg soññee ci kër gi ni dañoo bëgg a liggéey ku ni da ngaa bëgg a liggéey nag ba ñu liggéey loola léegi nag yow yaa ci des waaw te sëriñ bi moom mbiram jag na nun nag noo ko ni ñoo ñëw ne ko yaanuy moom néewul noonuy moom de nun ñoo ñëw ne ko yaanuy moom waaw te it mooy sunu wasila te wasila moom beneen affaire la te ci réew mi la ñu dëkk waa kër sëñ Cheikhouna ñu xemmem lañu ku ci ne fa nga ne am na loo fa teg delloo fa ginnaaw kon boog sëñ bi maa xam ginnaaw daana benn soxlaa monsieur su koo xam suñ demee ba xam ni soxla na nii nun nanu ci góorgóorlu te fédération Maarif bii nga xam ne dañ ko sant meneen mbooloo muñ ko santoon dina ko def na ko sëñ bi bëgg waaw lii ñu sant it fi nu ko fekk mu ñu wax koo yeggale ndam la nu bëggal ak ngërëm waaw ndax loo gis mujjaa ci am solo waaw kon nañ ci góorgóorlu bu nu bàyyi góor bu nu bàyyi jigéen bu nu bàyyi mag bu nu bàyyi ndaw na doon suñu yitte ba sëriñ bi nu ko bëggee mu amee ko na lii nu jàkkaarloo de bi nu koy coobarew di ko def ñaan ko ba mu wax nu ko ba mu nangul nu ko dañ koo def ma mu cott colet waaw ak leneen loolu daal laa ci wax bëgguma guddal mais ci gàttal daal dinañ woote boo xam nit ñëpp dinañ ko yëg incha allahu taala proposition nag dama cee bëggut a sori ndax bi ñuy woote bi yoon sasewuñu waaye nag damaa yaakaar ni nag lu mu néew waras naa wax ni nañu tàmpalee nangam man ni ma jàngate mbir mi waaw damaa jàpp ni bu nu sasewul ni ku ne na def nangam it wares naa ni ku ne lu mu néew na nga tàmbalee nangam parce que lu toll nib daayira donte génn kër la doonub daayira am na lim yoo xam ni war nañ koo mën a joxe nag wax dëgg yàlla waaw ndax am na loo xam ne bu fekkee noonu lay demee rek dafa mel ni ba tey dañoo xaw a desee xam yëf yi dayo bi ni mu toll waaw parce que million du 1000 francs waaw million du 1000 francs waaw kon nanu seetaat bu baax sunu bopp nan ci xalaataat bu baax ba bu ñuy dem bay woote boobu bu ñëw ñu teg ko ci base yoo xam ne ku ñu ñëw di nga ñëw woo xam ni dina mën a doxal lu am solo daal waaw parce que kuule nañ ba pare étape bi ci des raax da nga def ay finition da nga def ay porte da nga def leneen maanaam lépp lu war ci bâtiment normalement clé en main loolu moo nu war kon loolu laa ci doon wax sëñ Daam bu ngeen amee lu ngeen ci yokk waaw sëñ Massourang bismillah maa ngi jéggulu bu baax ñaata nga am bismillahi rahmaani rahim barkeb sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad sëriñ Cheikhouna Mbacké yàlla na fi yàgg te wér képp ku ko wax yàlla na nga fi yàgg te wér su looloo suñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu suñ mbokki taalibe yi soppe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi
bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp di balu àq ñëpp tey bal àq ñëpp tey sant yàlla di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di jaajëfal sëriñ Abdoul Ahad bu baax a baax mu mel ni nag lii nii wax ñor nanu bu nu sañoon ku toog ci bokk ci mbooloo bi da nga ko teewlu bu baax a baax ndax waxkat baax na waaye déglu yoo xam ba mën caa taata ne am na ci solo bu fekkee li ñuy wax ñor nanu ti yitteel nanu lii nag liggéeyal sëriñ Tuubaa la ñuy woote liggéeyal sëriñ Tuubaa bii nag sëriñ Tuubaa nu ko jox buñ ko xàmmeek ba sunu maam yi demee ndokk deenu xeer yi di fan yendoo ko fanaan di ko indi ci jumaa ji ñu koy toj ba liggéey ko jumaa ji nan ko jàppe lool rek buñ ko xàmmee ak ba sëriñ Tuubaa joxee maam Seeran Fall ndigal mu dem ci àll bi ba goru say ñu ne ëttanu ko mu tekki takk ba yokk ko ba mu bari mu ne ko say wi da nga dem sama sang ba sëñ Bamba mbaa meew mi man nàmpoon ñu maam sëñ Njaay sama ndey dana génn ba mu neet daa mel ni xot mu dem yët ko sang ba kon loolooy li nu war ndax noo dikk ni sëriñ bi jox nañ leen suñu bopp àdduna àllaaxira sëñ Momadou Ba wax na ko léegi bare lu nu daan wax lool bëggu sëñ bi moom xamuñu ko ndax sëñ bi mosuñu kenn defal ma dara nun ñëpp nuy ñaan mu def loolu dara nuy dem ba tey mu am xéewalam goo xam ne wóor na ma ni ku ca feeñ moom dootoo nëbb waaye leer na ma ni ku ca nëbb moom néew ma dootoo feeñ di waaye du yàgg du gaaw moom kon liggéey bee nun maxaarif di fédération bi yëpp di taali bi yëpp moom la nu sëñ bi jox muy Touba Belel ni nan ko def te def na ko ba nga xam ni la ci ëpp doole def na ko kon àggalee ca des waaye nu sant yàlla ndax def naa sa borom bu ma juumut sëñ daam di yéen ñi jàng ñaata yonent mu am defe naa xaw naa takku waaye naa bi mu ñëw di njool Makka dey defe naa ba mu ñëwee jiitu na ñetti téeméer gi yëpp kon li mujj ak mujj am na solo kon lu mu doon la ci mujj am na ca solo waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ñuy wax de addiisul nag ndax amuñu xam-xam mel na ni ba mu wootee jaayante saaba yi ñëw di jaayanteeg moom ku dikk ku ne mu lay laaj ku dikk du loo fa bàyyi ku ne wax lang fa ba mu denc Ababacar Sadiq min ni moo gën a gëm ba mu ko waxee loo fa bàyyi dane ko xanaa yàlla ko yonantam waaye ña ca des ñëpp day am na luñ joxe woon am luñ téye woon waaye ba mu sunu yonant bi xamal leen ni leen day li fekk gën a lu ma leen seen ndey gën a leen seen baay ak seen i alal seen mbir day des ñu doog a dem jël la fa desoon lépp di ko joxe yonante bi ni ko yaanu gën a sunu ndey yaanu gën a sunu baay jaayante ba sotti te nun lu tax nu tudd loolu sëñ Ablaat moo ne woon nun saaba yi àndoon ak yonante bi ñooy sunu baay ci yoon wi koo xam ne nag sa baayaa def loolu sa baay dem boo tëbut sa tëbiinu baay rek da nga jaaxal gars yi waaw ndax lu juddoo jëm tàgg rek bu na jaaxali bokkam kon lie di liggéey Touba Belel bee buñ ci amee fullate am ci Pastef ak dogu mën naa waat Sëriñ Touba Mbàkke léegi ñu joxe caabi ji ndax nag nan jàngat saayir si rek kuñ fi digoon jongama ni la balaa weewee deen jox la ko da nga fa def 1 million ba 1 million 500 te doone kenn lebal ma ku fi am ngénte te far jongama ja gën laa nu tuddati maanaam da nga ngénte téeméeri junni ak nangam ak yeneen te boo koy def doone kenn dimbale ma te sëñ bi danoo bëgg a dimbale waaye mënoon naa woo kenn ku ne mu ne sase naa la 1 million sase naa la 500 000 ñu bañ daj kuñ ko sas ku sëñ bi woor yow wax la ko ci rek da nga dem jëli ko boo koy wa yalwaan da nga ko yalwaan ni andi ko kon yërmandeem ju bari ji dina ko xool bëtu yërmandeem boobu moo sabab mu jël lépp boole nun ñëpp nekk benn dànk mu ne lii defal leen ma ko ku Sëriñ Tuubaa ni defal ma lii nag amul àttandiku amul noyyi amul denc loolu nag góor génnu ca jigéen génnu ca mag génnu ca ndaw génnu ca kenn amu fi reyaay ba weesu liggéey Sëriñ Tuubaa te liggéey Sëriñ Tuubaa mbooloo mi nag yaakaar naa ku ci di bokk ci liggéey bi ah man naa man ko mel ni man bu ma sàgganee def sama dara nunguñ ko ba ci buñ mbooloo mi mu ñokkul ñu ci yàlla rus moom ñoo xam ne li ma wóor lu ñu dugg Sëriñ Tuubaa def ca ndam ginnaaw nag ndigal la kon Touba Belel wax dëgg yàlla kenn ku nekk war ngaa mën a seet ni man liggéey man mii maa ko war a engagé def ko buñ ko defee rek ba bisub jaayante bi sëñ Momadou Ba di wax bu dikkee rek sunu dajee rek suñ ko dajalee buñ fa jógee lépp sotti li ngeen jëkk a joxe def nañ ko ci bâtiment ba kuule nañ ko mu mel ni toll nañ ci état bu raax bu ma jumut kon li koy raax buñ jógee ci màggal dañ ko war a engagé mu daal di féete bor te bor nag waru caa ànd lu cay topp bunt yi ak finition ba mel ni or rek nu jox ko borom mbayom baxaw la nag asamaan sébbi na bay nan sunu baxaw tàmbali nan baxaw bi bokk waaye baxaw bi defe naa laaj na bay ba mu daj
waaye xanaa bu ma juumut miinu ma mbay waaye def naa bayaat dana ci baax miinu ma ko waaye xanaa bayaat ku ko def da nga ballar ci boo ko mënee nga balal am déet déqi ak góob bu dee dugub nga bojji ko bu dee gerte nga naaf ko bàcc ko dog koo jaay joxe yëf kon nu xam ne loolu baxaw moom tàmbali asamaan si bi tàmbali lan baxaw ci li ma jublu wax ci bâtiment bi léegi nag bayaat bi kon xanaa jot na te bayaat moom bu dee taw te siwetut te gaawoo dem say tool day booy te xanaa moom digalu sëñ Tuubaa du booy moom ci nun mukk sun bakkan du ko fekke ndax ki ni liggéeyal sëriñ Abdoulaye lu mas a songal sëñ Tuubaa bakkanam la ca teg dana ko def bam sotti cooleyaat te musu ni kenn jox ma dara la ma am lépp def naa ko lu ma waaye jox ma defal la ko ci kenn mënu fee defal sëriñ Tuubaa li des ci adduna sii lu sëñ Tuubaa Seex Abdoulaye tàmbaliwut lenn tàmbali ko yàgg na la ca def tàmbali na ko ku fiy def ku ne ba muy dem di wujji sëriñ Tuubaa sax bàyyi na fi loo xam ne ku fi dikkal sëriñ Tuubaa moom nga tàmbalee comme neex comme naqare yaa xam noonu la demee waxu na ko ngir nag gëm sëñ Tuubaa wax nu ngir gëm sëñ Laat wala sëñ Laat lan féete déedéet li am la ñu wax xam nga liggéeyu sëñ Laat moom asamaan la ko foo xool gis dara kon nag tiitul ngeleen waxantumaa ngelaw lu mu gelaw mu ngeleen bu noppee fa ëkk nekkoon fa nga koy fekkat xanaa loolu mooy way deng ak am pësteef lool ak fulla ak fayda aku fit te dëggu ku yaakaar sëñ Laat looloo la wax am déet mu ne xob nag moom ku yor jikko ji dana ko ngelaw bu dikkee mën na ko dugal foo xam ni bu ngelaw la jàllee du fa mën a génne kon nan xam ne loolu sëñ Laat nu ko waxoon bam nu koy waxoon it bam nu koy wax boppam taxut taya tax kon nun ñii di cërub sëñ Seexuna mu séddoonu kenn ku ne sant yàlla sa borom ngir cër bi mu la séddee sëñ Seexuna sëñ bi it bëgg nun ñi nga xam ne lañ ci féetale sëñ Laat mu nu njabootu sëñ Laat ñu jël ko féetale ko muy sunu jawri nun ñëpp moom it bëgg nu lool yërëm nu lool te bëgg noo dimbale tey ak bu ëllëgee ndigalu sëñ Tuubaa nag buñ la ko joxee mag daana ma wax ni ma amul xaar waaye nag ndigal dus ko laaj danga naan tekk rek ba ki la war a digal la soo la joxeet bul xaar jógal daat cey dal ndax sëñ Mudu Aminta daana wax ndigal kat li yóbbu piccum ramatu moo koy yóbbu boo ne aare mu dem nu yoonam kon nan góorgóorluwaat nga xam ni Tuubaa benn liggéey ma noo ko war a liggéey keneen war koo liggéey kuñ na andi junni da nga man fukki junni joxeel ku am milliard andi def ci ndax jàpp na nun ñëpp kenn ku ci ne boo ko yoroon da nga ko def defaali ko ñëpp loolu lan yaakaar waaw ku yoroon ay milliards tey bu sëñ bi yëkkati daje bu nu daje da nga dégg kenn ku ne danaa ko àgg dem àggale ko ba noppi dikk teg ko ci loxol fédération ñu ànd teg ci loxol sëñ bi nun ñëpp defe naa am nañ yéene jooju bi yàlla dogalee li ñu ko yéene mënewuñ ko noonu nag la sëñ Laat waxoon ku defal sëñ Tuubaa loo man mu defal loo mënul ku ko defal loo mën mu defal loola jomb te bëgg na lu nu mënut bëgg na lu nu jomb lanu ko may nag mooy liggéey bi kon nan xam ni du la naan li sëñ Mamadou waxoon barkeel du am maa ci barkeeloo di ndax ay sas la sas wi ne dara lu may jëmmi bâtiment nun ñëpp ñeent fukki daayira ak lu topp ñoom moom sas wi ak taalibe yëpp li fekk sas wi sottiwut sas wi day leen a war te du leen wàcc te fokk nag mu war danoo war a wàcc ci yoon ndax dañoo war a teg leneen nag te kenn ku ci ne day man ngaa waat ni fa nga tëdd toog nga guddi am jafe-jafe woo sëm Laat mu daal di wuy ca saasa yow dong sa néeg dong mbaa nga woo sëñ Seexuna mu wuy la ca saasa kenn ku ne xam ku mel ni man bokk ak ñu bari kon nan góorgóorluwaat ci ndigalul Touba Belel lii moom ba buñ fi jógee buñ ñu woo bisub jaayante ba buñ dikkee buñ fa jógee rek ñu ne sotti na war naa mën a nekk de ñi bokk ci kër gi te yàlla dogal tënkuwuñ ci daayira yi tey taalibe sëriñ bi ñun ñëpp nu bokk ci taalibe sëriñ bi liggéeyu sëriñ bi kenn ku ci ne la nga man war ngaa dikk dugg ci biir fédération ànd ak nun liggéey boobu ndax amul kenn koo xam ne toll nga nen ba weesoo liggéeyal sëriñ Touba ndax la nga yor lu mu tuuti ak lu mu bari sëriñ Touba ndax moo tax nga am ko ba muy julli ca géej ga la sëñ Laat waxoon ba mu ne allahu akbar ba mu ne sami àllah kel new rabbana wala kelum ba muy ñaan kenn new ci gënam ni ko amin kon lu fi am sëñ Touba la waaye nun lu am ci sëñ Touba la sëñ Laat waaye lu am sëñ Laat nag sëñ Seexuna tax nu am ko ci kon nan xam suñu bopp ndax xam ba xam jee xam yàlla li ci gën boo xamee yàlla ba nga xam sa bopp xam yow yaay kan ndax sëñ Abdou Lahat kat bu dikkutoon jamono dajeeg nun ñu bari buñ faatoo sawara la ñuy dekkee ci mën naa ko wat sëriñ Tuubaa ni kon sawara la ñuy dekkee waaye dikk gi mu dikk jamono fekk na ci lanu nekkoon mu génne nu ca ni nu nii lees di ànd ak sëriñ bi nii lañ koy liggéeyee nii lañ koy toppee dimbale nu ca ba defar nu ban set wécc solo nu ba nu jekk mu ne bisimilah jox nu fit jox nu fulla jox nu fayda jox nu ak jub xocc
loolee daal nañ ko bàyyi xel te xam ne sëñ Abdou Lahad dimut fenn mi ngi dégg li ñuy wax kon samay wax day xaw di doy waat tuuti ndax ni ma ko baaxoo di waxe ku mënta wax xam naa dëkkut Kajoor lool te aw làmmiñam setut te amutum xam-xam teg ci nekk li ñuy wooye ab daanukat kooku maanaam bu dee wax xam naa la nga ca mën a taataan man koo jariñoo rek xaj na man nga koo jariñoo waaye loolu du man sëriñ bi la waaye la ca des xaj na nga gisee ko neneen nit nga xam ne nun danoo bëgg rek bëgg na ku ko def moom mag daan wax lu waaye bëgg te dofu ci rek bu ko bëgg dafa des kon nun danoo bëgg sëñ Bamba dañ cee war a dof sëñ Bamba nag boo ko waxee sëñ bi laa bëgg a wax bu ma nee sëñ bi laa sëñ Seex naa laa bëgg a wax waaw moom lan bëgg noo ko wax nan ci dof gi nag du katt yi say lamb poche yi la wax li ñu war a joxe doom jiñ bocc gannaaw ndayam sax des ko war a joxel ci bâtiment bi amul kenn ko war a des kon loolu daal maa ngi tuub tey jégalu ndax ab soññee dong la waaye leer na ma jëwriñ bañ àndee yéen ak léegi saa buñ leen wooyee ñëw ngeen suñ leen laajee yéen a ngi joxe te bëgg genn bëgg ngeen am rek muy sëriñ bi amut geneen waaw genn bëgg amutum ñaareel nag ku ko yàlla baaxee ci sëñ boo xamante mat na sëriñ war ngaa sant yàlla waaye nag nu bokk nag nun taalibe yépp nag ñaan ci tool yi sëriñ Touba ak barke bis bi nga xam ne attan na lu ne sëriñ Cheikh na Mbacke yàgg fi lool te wér can nag ba lu mu bëgg a def rek yàlla ak yonante bi defal ko ak Seexul Xadim mu def ko ba mu sotti ca dara bañ caa des waaye nag bu geesoon nanu gis rek nit nu wér can nag ànd ak moom te jekku addiya jekku ndigal te nungu koo joxe maa ngi tuub maa ngi jéggalu wax ji bari na waaye maa ngi tuub maa ngi jéggalu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ma surang Baye Fall bu sëriñ Cheikh na Mbacke moo doon nam na bi maa ngi tuub bu baax a baax te jéggalu nag sëriñ ma surang kàddu yi am na solo lool kon nun ñëpp noo ko bokk dégg nu jàppe ko noonu rek góorgóorlu ci def ko sunu yitte bu nu demee ba ni nga xam ne noonu lañ ci doxe woon ci njalbeen gi bu nu delsee doxin wi gën a rafet ndax doxin ci yoonu murit wala ci liggéeyal sëriñ bi moom noonu lay tëdde tayam ju nekk rek day gàccal démb loolu moom wax nañ ko ba noppi yëpp miin nañ ko te itam bu nu xoolee noonu la mbir bi di doxe kenn ku ci nekk la ngay liggéeyal sëriñ bi te muy sa yitte waaw kon nanu ci góorgóorlu bu baax a baax bu nu demee nu soññantewaat ko li nu am lépp ñu def ko ci ndax mooy doon sunu njariñ ndax alal moom ñaar moo ci am bu la ko sunu borom joxee mu néew mu bari ñaar rek moo ci am mooy faw dala koy laajaat bu ëllëgee ni mu la koy laaje nag mooy li nga xam ne def nga ko ci sa biirug dund lépp dañ la koy xisaab laaj la ko dërëm bu ci ne foo ko dugal da nga ko lijjanti da nga lijjanti ginnaaw boo lijjantee foo ko amee da nga lijjanti foo ko dugal su loolu jàllee itam su fekkee da nga sànq lenn li ci sa dund ba sun borom ñëw ko dogalam alal ji des fi lu fi des ca ginnaaw itam fu mu dugg sun borom dana la ko laaj waaw dalay laaj li nga xam ne yaa ko sànkal sa bopp ak li nga xam ne da nga koo bàyyee ñeneen ñu sànk ko loola itam lu ñu ca def rek da ngay jot ca pay ga su dee lu baaxa dañ la cay fay su dee ab safaana itam da nga cay am sa wàll kon nag nit ki xaj na bu dee dund moom am na loo xam ne mën na koo garanti wala mën na koo wéral muy la mu cay def waaye bu wonee ginnaaw moom la mu fi bàyyi xamut lu cay xew kon nag wërsëg yi nga xam ne suñ borom jox nañu ko te boole kook defal nu tawfiix yi nu yor sunuy bakkan di dund nanu ci góorlu liggéeyal ci yàlla ba bu ëllëgee lu nu dab itam du nu wàññi dara ndax fekk na la nu waroon a def lépp ci lu baax def nañ ko góorlu nan ba bu ëllëgee lu ñëw rek yërmande suñ borom mën naa ëpp ci nun ndax sunu borom dafa am loo xam ne daf koo dëhale te loolu kenn ku ci nekk da ngaa war a bàyyi xel ci ne nam ko dëhalee noonu la koy defee yërmandeem ak tawfeexam nag moom ëmb na lépp manees na koy yaakaar saa su ne waaye li mu la sant moom da nga ciy góorlu ba mu jeex nga doog a yaakaar nag yërmandeem ak tawfeexam kon loolu nan koy bàyyi xel bu ko defee loolu nag li ñu ciy dimbale mooy ginnaaw noo ngi dund ginnaaw sunu borom a ngi nuy wërsëgal ginnaaw noo ngi am muy yees nuy joxe leneen di ñëw nañuy fexe ba li nu am ñu ci sàkk bu baax a baax di ko dugal ci toolu sunu borom bii nga xam ne lu ci sun nit dugal rek sunu borom dana la ko fay
te du yem ci fay la ko waaye da koy ful ndax koo xam ne boo ko joxee benn mu ful ko ba muy fukk mu delloo la ko kon kooka neex naa lebal. kon nanu ci góorgóorlu bu baax a baax ba nu demee ci liggéey bii nga xam ne ni sëriñ bi jox nanu ko te muy liggéey boo xam ne ni ko sëñ Massorong waxee ku ne xam na ne luy sotti lay doon ndax fee mënu ko joxe li sëñ Momadou Ba wax daf noo yéene ndam rek waaye la ko tàmbali ba mu egg fee mu egg suñ toogoon itam dana ko mottali ba mu mel na mu ko bëgge kon suñu ca boolee rek yéenu nu ndam ak yéenu nu tawfeex moo tax suñu toogoon nun ñëpp jàpp suñu loxo yi du tee suñu borom dana ko sottal ndax lu ko suñu borom nangul la ba noppi. kon la Cheikh Abdoulaye waxoon ne Serigne Touba xasidaam googu di Matlabul Fawzayni lu ngeen ci gis mu ñaan ko ci da koo déyaleeg suñu borom ba suñu borom nangul ko mu doog a bind ne yow suñu borom nag ma may nangam kon mënees na ne liggéey booba moo jeexut ndax ñoom lu suñu borom rafaateel sëriñ bi la. kon kenn ku ci nekk la ngay seq ak nun ci santaane ak a digle ci yoonu yàlla wi lu la suñu borom defal la ba noppi loo liggéeyal suñu borom ba mu fayee la ko la. kon ku ci yëngu da nga ci am ndam da nga ci am tawféex ndax da nga bokk ca jaajëf ja waaye ku ci teey itam du tee da nga gis ne la ca suñ borom war a def lépp ak moom la mu ca bëgg lépp dana ko am na mu ko bëgge kon nag nanu ci góorgóorlu bu baax a baax daanaa dégg benn waxtaankat muy wax ne liggéeyal Serigne Touba bëri ko ci mbartal la li gën a wóor mooy nga teg ci sa loxo waaw ndax moom boo ko ci tegee dana dem boo ko ci tegut dana dem kon nag li gën a wóor mooy nga teg ci sa loxo ba ñëpp xam ne yow mii kat bokk nga ca kon noonu rek la tëddee nan ci góorgóorlu bu baax a baax te fonk ko kon xam naa ne xëy na waxtu wi mi ngi sori tàkkusaan di jot na xam naa kon dañuy jox kàddu ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi ne ñu dollee ci ay soññee bu ko defee bu ci kanamee nu doog a mën a yëkkati jataay bi Serigne Balla Gaye mi ngi nii ak yeneen jëwriñ yi te kenn ku ci nekk am nga ci kàddu ci ay soññe ak i yeesal kon nañ jox sëñ Balla Gaye bu noppee ñu xool ci bokk yi. loolu te wér loolu ni ko sëñ bi waxee woon léegi ndax moom rek lañ am bokk yi mu mel ni sunu sang yi nag ñi nga xam ni ñoonu gën a doon ay daanukat nun ñi gën a tuuti ñoo war na njëkk a wax ñoom ñu mujj a wax maanaam li gën a saf bu jiitoo léegi li gën a topp ca day xaw a day waar waaye li ma bëgg a wax daal mooy noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ci sunu kër gii nga xam ni moom rek lan am te ku ne am nga kër ku ne dara nax na la amul benn jataay boo xëy nag maanaam jataay boobee du bu ñuy rëccu la wala muy bu ñuy yokkoo alhamdulilah bii bokk ci jataay yi nga xam ni dañ ci yokkoo kon rëccu rek moo am wala sant te bii ci bu sant bi la ku fekkee rek nag war a sant bokk yi noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di soññ suñ bopp di soññ ñëpp ci liggéey bu rëy bu rafet bii nga xam ni Serigne Cheikhouna Mbacké jox na ko waa Maarif yëpp mu mel ni ñu ngi ciy soññ suñ bopp di ci soññ ñëpp ci daayira bu nekk ak mbooloom waaye ci teewaayub kenn ku nekk nag ak jëmmam ak digganteem ak sëriñ bi kon mu mel ni cotisation annuelle yi ñu ngi koy soññee ku ko mën a matal nga matal ko te andi ko ku fi nekk te dégg nu ku ko mënul it nga andi li nga indaale mu mel ni ñi ngi ci liggéeyu Touba Belel ni ko sëñ bi waxe woon léegi sëriñ bi kenn ku nekk yàgg-yàgg taalibe bi sëriñ bi rek la am waaye sëriñ bi moom it taalibe yi rek la am sëriñ bu mel ni sëriñ Cheikhouna Mbacké nag ku ko amul di nga ko wuti mu mel ni ñoo ngi ciy soññi nag suñ bopp di soññi ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam xam naa rek julli mi ngi bëgg a jot du ñàkk ni xëy na bu ko jataay bi matee nu dolliwaat ay kaddu waaye daal noo ngi sant yàlla bu baax di soññi suñ bopp di soññ ñëpp ci lii nga xam ni moom lan am Serigne Cheikhouna Mbacké Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Serigne Touba Khadim Rasoul Serigne Touba Khadim Rasoul yunti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mu mel ni boo jógoon tey jëm ci escalier yi da ngay joggi di gën a dem ca kaw di góor gi di gën a dem ca kaw
ba keroog nga yegg ca kaw waaye doon ni bëxër ñeen rek daal di yegg ca kaw loolu nag wax la bokk yi ñi nga xam ne ñi ngi nuy dégg te nga xam ne ñii ñu nekk fii ci gurgur bi ak ñi nekk ci biti ñëpp liñ doon laaj léegi ñëpp ci lañ bokk jigéen ñi ñuy dégg ak góor ñi ñuy dégg ak ñi nekk ci mbaar mi ci des lii ñuy laaj ci liggéey bi nga xam ni mooy Touba Belel te lu yàgg-yàgg moo nu fi bàyyi te lu yàgg-yàgg noo ko fi bàyyi noo ko war a liggéey ku defoon nga defaat ku defagul woon nga def lu waay man nga def ko dara bariwul nag dara tuutiwul ndax li tax mooy li war ci sëriñ bi dëgg-dëgg mënuñu ko amuñu ko tamit waaye kenn ku nekk nag war ngaa lamb sa poos waaye war ngaa gën a góorgóorlu tamit mu mel ni li nga xam ni mi ngi ci poos yi def ci sëriñ bi mën na koo sakkanal waaye mën na koo aar waaye mën na taxit loola moom rëcc li nga def ci sëñ bi moom wér na ni rëcc na moom waaye li nekk ci poos bi kat wérul ni rëcc na lu nekk ko mën a yóbbu nag sëñ bi wax na ko léegi boo amee soxla boo ci naaneem ndox boo maraatee jeex na soo xiifee lekk ci jeex na soo soleew dàll bu xaree jeex na amatoo ci dara waaye li nga yóbbu woon ci sëriñ bi dootoo ko ñàkkati mukk ci àdduna te yàlla mi mën a denc nag bàyyiwu ko yow dala koo dencal far kon ndekete def foofu kat lu garanté la te it kenn ku nekk di nga am bis boo nga xamante ni am rëccu dina am mooy bis dina teew boo xëy di nga rëccu sa àdduna ji foo ko sànq bu doonoon lu baax di nga gën a góorgóorlu bu doonoon leneen ba di nga rëccu loo ko doon defee kon jotaay bi ñu waxoon léegi ni rëccu akum cant rek moo am te yàlla xéewaloon nan tey ban toog ca jotaay sant ba moo tax góorgóorlu war a am bëgg sëriñ bi xubban daay man war a am waaye góorgóorlu liggéey tamit war a am mu mel ni nin ko waxee woon léegi yàlla sun borom nag boo wutee ñetti feppi dugub def ko ci suuf si téeméeri fan nga koy bay mu def juróom-ñaari gub yi benn bu nekk def loo ëpp téeméer te yow ñetti fepp nga dugaleen ci biir xool leen loolu ni mu tof loo tubaarkàlla te loolu am na lu ko gën a yéeme fuuf ndax loolu xel mën na cee jaar te yàlla moom denc na loo xam ni maanaam xel du ca jaar maanaam boo defee benn suñ borom fay la fukk ci lu leer ci li nga xay moo dañ koo xam waaye bu neexee yàlla nag mu triplé loolu wala mu def ko nag la ko soob kon toobab dugub googu wala doomi gerte googu ñu ji mu nekk benn doom képp nga bay ko téeméeri guddi mu nekk fanweer ci ay doom xool leen loolu suñ borom moo jaar foofu te it defal ci sëñ bee gën a gaaw nag ndax lu mën a doon rek am na fu mu fa gën a gaaw boo dee doon def ndakaaru tey woto am na ab tànk am na mbaam am na aw fas am na ab yoo am na saxaar am na wóor na ñëpp ni sëriñ bi moom li ko yàlla defal amul kenn kum ko mën a defal aw déggin la laaj nag yonent yàlla Muhammad mooy sangu ñëpp waaye wóor na ñëpp ni maanaam sëñ Tuubaa yàlla defal na ko loo xëy defalu ko kenn xam naa dañuy bën a téye kàddu gi lu bari moo tax ñuy jégglu di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam di soññi sa bopp di soñ ñëpp ci kër sëñ Seexuna Mbàkke kenn ku nekk yaa fi indi sa bopp ku ne yaa bëgg a jariñu ba ñëw fi ku ne bu ñu nee ay ca jógal dem def la nga man te bañ a waaj bul ni daay xaar ba am juróomi téeméer ñuy laaj téeméer nga ni déedéet buñ dee laaj ñaar fukki junni la nga am joxe ko buñ dee laaj junni la nga am joxe ko buñ dee laaj fukki dërëm la nga am joxe ko ca saasa bul xaar ba ni daay bam bari ma doog a ñëw la neen mën na faa jaar yóbbu ko ñi ngi wax naan asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Seexuna Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér taalibe yi yàgg fi lool te wéru lool te ami xéewal te nanga koo joxe fii ci sëriñ bi nag te nanga koo joxe fii ci sëriñ bi jërë ngeen jëf yebin fi dajawaat ca jaayante ba mu jëm ci bâtiment bi yàlla na nu yàlla may gudd fan ak wér ba nu fekke ko sëriñ bi fekke ko ñu jaayante ko def ko ni mu ko bëggee ba am ci ngërëmam mi nga xam ne moom la ñuy sàkkul loolu daal moo des ci jataay bi ngeen baal ma date problème mu calendrier la dañuy saytu calendrier bi mais li wér mooy
li wér mooy balaa màggal ga dees na jàpp date boo xam ne dama naan tabaski wala dara dees na jàpp date boo xam ne daal dinañu ko communiquer ñëpp yëg ko waaw mais damaa jàpp ni toog fii di discuter date daf dul yomb parce que man awma ko fi mu ne nii sama bopp mais am nañu ñun contact boo xam ni jokkalante boo xam ni nañu defoon ba woote am na ñu ko umpule woon waaye bi yoon kenn du ko umpule ndax na ñëpp déglu te xaar mais dinañ jàpp date boo xam dinañ ci diisoo ba xam ko bu boobaa incha allah dinañ ko communiquer dinañ ko def ci téléphone dinañ ko def ci whatsapp bi dinañ ko def ci groupe bi te Cheikhouna groupe Jokko ak Maarif bi bëgg naa képp koo xam ne bokk nga ci mbooloo mi na ngeen fexe ba bokk ci groupe bi bu fekkee am nga whatsapp ak kum mën a doon buñ ko mënta jooyal ci jotaay bi ñun ñi nga xam ne ñooy responsable yi nañu jokkoo ak ñun jox ñu numéro yi ñu jox ko administrateur yi ñu dugal ko mooy site waaw mooy su groupe bi rek groupe Jokko ak Maarif la ca des beneen information bi mooy ñii xale yii bokk ci comité d'organisation bi dañoo am daayira bu ñu tudde soldaar yi ñoom système de télécommunication bi ñoom ñoo ko fàggu am nañ seen chaîne dañoo wax ni nag dañoo bëgg Maarif ci boppam mu am chaîne boo xam ni ñi am ay chaîne ñëpp dañuy lëkkaloo information yi di jàll sàkk nañu nag benn chaîne muy Al Maarif TV sàkk nañ ko ba ci jotaay bi ñu ngi koy essayé léegi nag bu ñu fi jógee dinañ ci gën a waxtaan ak xale yi ba xam chaîne boobu nan lañ koy jariñoo ak lan lañ ciy wax ak lan lañ ci wax ak nan lay lëkkalee bu boobaa it ñu ngi ñaan képp ku am WhatsApp képp ku am smartphone nga abonné ci chaîne yii ñuy wax nii ndax lépp loo xam ne wax nañ ko sër kër ak yeneen sax yu yeel ñuy lu ñeel yoon wi incha allah dinañ ko ci jàllal kon ñu ngi sant di gërëm bayit di jaajëfal comité d'organisation bi wax dëgg yàlla waaw parce que lu aju ci gis ngeen bâche beeg cuisine beeg lépp wax dëgg yàlla li ci aju defe naa ni def nañ ko ba def nu kawe sunu njort li nga xam ne kay moom lañ leen di wax mooy bu ñu gis seen bopp bu ñu gis sunu bopp murit xam nga lan mooy mbañam mooy gis boppam ndax sëñ bi rek kay sëriñ bi waaw bu nu ko defee nag ndax waxoon naa sëñ Babacar Si ni ko fa nu jëm yegg gunu fa te wóor na ma ne yàlla boobu lii xewagul waaw te lii ab tàmbali la lii ngeen di def nii ak ñu di ko def ab tàmbali la sëriñ Cheikhouna mérité na lu weesu lii waaw ndax moom daf koo liggéey dafa am ngërëm waaw kon képp ku koy liggéeyal yaakaar nañ liggéeyal nga ku neex a liggéeyal ku yomb a liggéeyal kon nañ góorgóorlu la ca des mooy ni ko saa waa ji waxee lu nu fi mën a wax bëgg rek genn bëgg gi genn la ak nu ko waay waxee ak nu mu xëre dinañ dem bay songoo ndax sëñ Mbacke dégg naa ni mas naa fekk benn daje gone taalibe mas nañoo daje ba génn di ko misaal mu leen dajeegu leen ñun ko lu tax daje mu ni ko xulóowu leen waaw xulóo bi nag xulóob jàmm la waaw waaye ay nit bu ñu nekkee te duñu waxante dëgg nekkaguñu waaw te waxante dëgg mënee su koo def ci lu neex ku ne di wax sa morom lu la neex loolu du wax dëgg waaw danoo bëgg ndam rek danoo bëgg ndam te ndam de yal nañ ko am nañ góorgóorlu sëriñ Abdou Lahad mi ñuy liggéeyal moo wax ni sëriñ bi boo ko defee la loo man moo defal la loo mënul boo ko defalee loo mënul mu defal lu la jomb loolu koy jeexal nay wax kuy wut Pastef ba dugg kër sëñ Abdou Lahad dama yaakaar ni war ngaa dëpp mënoo ko weesu waaw mooy kër Pastef waaw ku sikku ma ni li nu am dinañ ko bëgg li nu bëgg dinañ ko am waaye nag danoo war a wax di wax rek kon daje boobu ma leen di wax yal nañ ci yegg ak jàmm waaw na ko ñëpp xas ku dem sa kër ginaar yi sax bu ñu mënee natt nañu natt ginaar yi laa wax ak kinaare yi bu ñu mënee natt sax nañu natt bu leen bàyyi dara waaw bu leen xeeb kenn ndax ñi nga ciy defal seen biir da nga leen a bëgg a dimbali koo xam ne li nga koy laaj da nga koy def ci sëriñ bi bu la neexee laaj ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ daam daal yaakaar naa ni mbir mi xanaa war naa waaw.
kon jërëjëf ñun ñëpp dégg nañu kàddu yi nañu ko def ab yóbbal bu nu demee ñu waajal ko te ne ci incha allah sun borom dana nu defal tawféex ba li sëriñ bi bëgg dana nu ko man ni mu ko bëggee te lépp ànd ak tawféex kon defe naa waxtu julli jot na te jataay bi yàgg na kon dañuy yëkkati jataay bi rek bu ko defee ñu mën a dem julli bu ca kanamee ñu mën a dellusiwaat ci baas bi ngir njàng mi nga xam ne fas yéene nañ ko fee dundal ci guddi gi yëpp bu soobee yàlla bisimilah. amiin yaa rabbi amiin Serigne Cheikhouna Baye Cheikh Abou Serigne Cheikhouna Baye Sidi ma dem aljana Cheikhouna Abdoulaye doomi Cheikh Abdoulaye tey ko nam Baye Laat kaay nga xool ka day moom wallaay Serigne Cheikhouna man de kii mooma moom Cheikhouna Abdoulaye doomi Cheikh Abdoulaye tey ko nam Baye Laat kaay nga xool ko day moom uroy na Baye ca jàmbaar jooga yaare fatkar Mbakke yaa di muxtaar taalu diine dugi Serigne Cheikhouna baax xam la doy na ak baax Serigne Cheikhouna baax xam la doy na ak baax jàpp laay ma yegg baax yaa ci tax ñu may yéem ndeysaan Serigne Cheikhouna baax xam la doy na ak baax jàpp laay ma yegg baax yaay ki tax ñu may yéem ndeysaan dama lay way ba dee yaa di jant tey weer Mbakke may nu ak leer ñoo ngi nii sa filiir yaa di ndey ñu may yaa di jant tey weer Mbakke may nu ak leer ñoo ngi nii sa filiir yaa di ndey ju man Serigne Cheikhouna Mbacké def leen ñu magal Serigne Cheikhouna yaa di jant tey weer Mbacké may nu ak leer ñoo ngi nii sa fii leer yaa di ndey ju man Serigne Cheikhouna gëm nga Yàlla may buur gëm yonen may basiir gëm sa maam jaman góor maa la gëm ba dem saam wallahi
ndeysaan wallahi Serigne Cheikhouna sama waaj gëm nga yàlla ngay buur gëm yonen may basiir gëm samaam jaman goor maa la gëm ba dem saam Serigne Cheikhouna Mbakke yaa di fukuraas maay géwal bi lay raas réew mi xawma sang maas sibtu Sayxul Xadiim Serigne Cheikhouna dun bi yaa fi gën maan xarnu yëpp a xam daam moo di jaasi lislaam fa wuyet ni luy leen Serigne Cheikhouna foor moom mbër mi moom belal moom kab gay mbajaan moom Cheikhu Abdoulaye moom moo fi def lu ni yéem Serigne Cheikhouna yeesalaat nga curangeen dekkalaat nga lafoon jot naa yaa ko woon wax ji sax jëlul riim déedéet jëru ko de Serigne Cheikhouna yeesalaat nga curangeen dekkalaat nga lafoon jot naa ne yaayi kawoon wax ji sax jërul riim Serigne Cheikhouna nii leen jërëjëf Serigne Cheikhouna mi ku ko xam ci réew mi xam ni Mbàkke moom mi raw na sax li may yéem Serigne Cheikhouna defi ni magal bàyyi Serigne aboog Serigne Khadim Serigne Cheikhouna mi ku ko xam ci réew mi xam ni Mbàkke moom mi raw na sax li may yéem yaa di jaamu Yàlla buy liggéeyal Yàlla sibtu Mbàkke bala roy na rek laay jéem Serigne Cheikhouna yaay muriitu Bamba xam nga Seexu Bamba roy nga yit sa baay ba galli woo ci say maas Serigne Cheikhouna ndeysaan Serigne Cheikhouna yaay muriitu Bamba gëm nga Seexu Bamba yor nga yit sa baay ba galli woo ci say maam Serigne Cheikhouna yaay muriitu Bamba gëm nga Seexu Bamba roy nga yit sa baay ba galli woo ci say maam yaa di bàyyi temet maam ndeysaan ay sama ji yaa ni bàyyi temet maam yaa di sibtu maam daam bakk naa la man saam sangu ñoo di say jaam Serigne Cheikhouna baay Serigne Abo Serigne Cheikhouna baay Serigne Sall Serigne Cheikhouna baay Sidi ma dem aljana yaa di baay tamat maam
yaa di sibtu maam daam bakk naa la man saam sangu ñoo di say jaam sëriñ say xona masa doom ji maara maa ngi lay siyaara sax ci way la doxra may ma xayral maraam ndeysaan sëriñ say xona Baye Cheikh Modou Habib sëriñ say xona Baye Serigne Moustapha Serigne say xona def li nu magal Baye Cheikh Abdou Samad man sa doom ji maara maa ngi lay siyaara sax ci way la dahra may ma xayral maram sawa jene xaway de man sa doom ji maara maa ngi lay siyaara sax ci way la dahra may ma xayral maram sëriñ say xuna sëriñ say xuna sëriñ say xuna man de yaay sama waay dama lay way ba de man sa doom ji maara maa ngi lay siyaara sax ci way la dahra may ma xayral maram sëriñ say xona Baye soxna jaara sëriñ say xona Baye soxna aja def leen nu màggal borom Tuuba belal man sa doom ji maara maa ngi lay siyaara sax ci way la dara may ma xayral maram sëriñ say xona saa cofeel gi yees na sama gëm gi woona sama xol bi seena ciri yaay kileen moom billahi saa cofeel gi yees na sama gëm gi woona sama xol bi seena ciri yaay kileen moom wayra lekk may neex sëriñ seexona wayra rekk may neex Mbakke yaa ma def seex wax ji looy wala luy jeex may ma xel ba may ri wayla rekk may neex Mbakke yaa ma def seex wax yi yow du looy jeex may ma xel ba may riim sëriñ say xuna wayla rekk may neex Mbakke yaa ma def seex wax ji yow du luy jeex may ma xel ba may riim maa ngi ñaan ci yàlla ak yonenti yàlla ak ci sibti balla
may ma fan wu ni yéen Serigne Cheikhouna fi fan wi nay wey di wey may nay wey di wey man ma lay wey di wuy yaa di baay tamay doom Serigne Cheikhouna fan wi nay wey di wey may nay wey di wey man ma lay wey di wey yaa di baay tamay doom maa ngi xat mu way wi ñaan ku jàng way wi nang ma way ci way we li kenn amul moom huwal imaamu imaamal ci sunu yaakaar ci tedd ji toog ñu sëriñ Cheikh Mamadou Cheikh Abdallah dafa jottali ay kàddu naa leen ko jottali kàddu yi nag li ci jiitu nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ndax da ngeen ñëwoon di liggéeyal kon ñu ngi leen di ñaanal ngeen fas yéene seen ngërëmu Cheikh Abdallah nangu leen ko ngeen yàgg fi ñëw yàgg koo jëme te sëriñ bi yàgg leen ko nangu kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci taxawaay yu rafet taxawaay yi jiitu woon taxawaay yu tey. kon mu mel ne ñu ngi taxaw ak suñu jëwriñ suñu Cheikhouna Gaye mu nekkoon ci suba ba léegi mu nekkoon ci wàllum bagage yeeg loolu noonu nekkoon ci këtt ji kon suñu Cheikhouna ñu lay laaj nan nga dundee affaire bi donte ñu ngi ci cëppaandaw bi. waaw soxna Ndeye ñu ngi lay ziar ñi nga àndal waa Soldar TV di rafetlu seen liggéey di ñaan suñu borom nga leen taxaw comme ni nga ko waxee commencement bi dugg nañ ci génn ci alhamdulilah taxawaay bi nag lu borom oto yi ku mel ni Serigne Cheikh Diaw ba laaj gay kenn gën indi nga sa oto sofa gasoil xam nga ak mbokk taalibe yi Abdoulaye Fall xam nga rek heure yi daan joxe ñu fonk ko ñëw jëli bagage yi delloo nañ ko dara manqué wul dara kiiwul sant yàlla daal la. alhamdulilah kon mu mel ne instant bi nii sëñ bi ñaan na ba pare léegi loolu lan la yokk ci yéen lan la yokk ci yéen bi sëñ bi waxee ba pare. maanaam day gën a yokk suñu laxasaay quoi day mel ni dañuy doog commencé day mel ni dañu doog a jébal jigéen mais après day des suñu quoi 3 jours yi ñu fi am ànd bi nekk bi doon benn duñ xuloo duñ xeex loolu day des si ñun dañ dem mais dañuy wéet quoi mooy loolu lay def ci ñun mooy loolu noonu. li leen indiloon ci màggalu Serigne Abdou Lahad Mbacké gi nekkoon direct ci fii ci kër si Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñu fi doon amal màggalu Serigne Abdou Lahad Mbacké ñu di leen ñaanal ñu fekke ko at yu bëree bëri incha allah. amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.